dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport channel. dinañu wax ci Sadio Mané l'international sénégalais ak football club bi di Liverpool digganteem ak ki nga xamante ne mooy Mohamed Salah seen relation ak rivalité bi nga xamante ne mu ngi am ci seen diggante ñu gën ci ràññee sax match bi nga xamante ne Liverpool amoon nañu ko ak Sheffield United ci weekend bi ñu génn ñu gis ci ay mbir yi nga xamante ne waral na ba observateur yi bàyyi xel ay mbir yi nga xamante ne mu ngi xew jamono yi ci diggante kii di Sadio Mané ak Mohamed Salah dinañ ci ñëw léegi ci yaatal. dinañu wax tam ci ki nga xamante ne mooy Paul Pogba mi nga xamante ne tey jii kii di xibaar yi dañuy xëy di fësal ne moom Paul Pogba dafa bàyyi dakkal carrière am ak équipe nationale bu France mu nekk xibaar bi nga xamante ne jamono yi wër na réseaux sociaux yi ki nga xamante ne mooy Paul Pogba sa jëm boppam nag génn na am na li nga xamante ne yëkkati na ko ay kàddoom bind ko ci compte Instagram am dinañ ci ñëw léegi. dinañu wax tam ci ki nga xamante ne mooy Francisco Alarcón ñu gën koo xam ci Isco nekk ci football club bi di Real Madrid kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko teg ko ci kaw kii di coach bi di Zinedine Zidane dinañ ci ñëw léegi ci yaatal. balaa ñuy dem ci loolu rek ma lay ñaan yow mii di ma déglu bu dee abonné guloo ci chaîne bii di Sen Sport 221 da ngay cliquer bouton bu rouge bi ci suufu vidéo bi daal di cliquer cloche bi lii soo ko defee yaay doon kii njëkk a jot bépp vidéo bi nga xamante ni dugal nañu ko fi dal leen ak jàmm. ni ñu leen ko waxee ci njëlbeen gi noonu la ñuy ñëwee ci yaatal gi Sadio Mané l'international sénégalais di évolué ci football club bi di Liverpool jamono yi kayiti xibaar yi di fësal ay mbiram digganteem ak ki nga xamante ne mooy Mohamed Salah ñu gën ci ràññee match bi nga xamante ne Liverpool amoon nañu ko ci weekend bii seen diggante ak Sheffield United ñu gisoon nag Liverpool dóor Sheffield United ñaari bal ci benn kii di Sadio Mané sax amaloon li nga xamante ne moo di benn passe décisif ci match boobule mën nañu wax ne sax ñaari biiwu Liverpool yëpp ci ki nga xamante ne mooy Sadio Mané ci la jógee ndax moom mbëkk premier ballon bi mu dal ci barrage bi dal di wàcc ki nga xamante ne moo di Firmino dal di ñëw àggali ko deuxième bii bi nag ñu gis mu def benn centre à gauche ki nga xamante ne moom la ñuy wax Diogo Jota dal di mbëkk mu dugg muy ñaari bii yi nga xamante ne Liverpool am nañu ko waaye ci kaw loolu ñu gis ci match boobu ay mbir yi nga xamante ni dafa jaaxal nit ñi loolu ndax ki nga xamante ne mooy Mohamed Salah ak Sadio Mané kat saison bi ñu génn gisoon nañu ne ñoom ñaar seen diggante xawoon na ñagas te lépp nag mu nga jege woon ci ki nga xamante ni moo di Mohamed Salah maanaam égoïste wala selfish bi nga xamante ni moom Mohamed Salah mu ngi koy wane ci biir terrain bi ñu gis ne daal moom bu téye ballon bi toujours rek moom boppam rek lay xalaat lii nag nekk li nga xamante ne neexul woon ki nga xamante ne mooy Sadio Mané taxoon sax ni ki daaw mu xataraayu woon ci terrain bi wane loolu li nga xamante ne mooy naqaram ci kii di Mohamed Salah waaye ren ji ñu gisaat ne loolu feeñaat na ci match bi nga xamante ne Liverpool amoon nañu ko ni ki dimanche ji seen diggante ak Sheffield United ñu gis nag ki nga xamante ni mooy Sadio Mané ak Mohamed Salah amoon benn contre attaque bi nga xamante ne amoon nañu ko comme ni ngeen ko gisoon ci image yi ki nga xamante ni mooy Mohamed Salah contrôlé ballon bi Sadio Mané nag mu ngi free maanaam mu ngi libre amul kenn ki nga xamante ne marqué na ko mais Mohamed Salah dafa demal boppam rek ba dóor li nga xamante ne mooy ballon bi daal di koy ñàkk mu nekk première occasion wala première action bi nga xamante ne mu ngi amoon ci premier mi-temps bi ñu bëri nag doon ci bàyyi xel waaye li nga xamante ne mooy action boobu sax dafa mujjee nekk li nga xamante ne mooy hors-jeu waaye ci kaw loolu sax kii Mohamed Salah dugaluloon li nga xamante ne mooy ballon bi te bu ko joxoon kii di Sadio Mané mënoon na koy dugal boobu mooy première action bi gars yi bàyyi mu jàll mais ci deuxième mi-temps bi biñ ci ñëwee ñu gis beneen action bi nga xamante ne kii di Mohamed Salah am na ko ballon bi nga xamante ne mu ngi ko am jàkkaarloo ak gardien bi ki nga xamante ne mooy beneen défenseur bi mu ngi ci gannaaw Mohamed Salah keneen ki mu ngi taxaw ci kanam Sadio Mané mu ngi taxawee à côté libre mais Mohamed Salah joxut ko ballon bi dafa dóor ballon bi gis ngeen comme ni fi ballon bi jaar noonu dem à côté dem ci poteau bi te Sadio Mané mu ngi firi à côté mënoon na ko jox ballon bi rek mu taab mu dugg ci camp yi mais kii di Mohamed Salah deful loolu lii nag nekk li nga xamante ne observateurs yi ak ñi nga xamante ne seen xam dafa màcc ci wàllu tàggat yaram analyser ko gis ne daal li nga xamante ne mooy rivalité bi mu ngi xew ba léegi ci diggante kii di Mohamed Salah ak Sadio Mané ki ci mel ni Michael Owen comme ni ngeen ko xamee nekk ancien staru Liverpool moom Michael Owen def na li nga xamante ne mooy jàngatam ci mbir yi moom gis na ni kat ki nga xamante ne mooy Sadio Mané ak Mohamed Salah ñoom ñaar kat mel na ni seen relation mu ngi rafet maanaam ñu ngi déggoo ñu ngi jiboo mais daal moom ba léegi mu ngi sentir ne daal li nga xamante ne mooy rivalité bi mu ngi seen diggante te loolu li ko wane rek mooy match bi nga xamante ni weesu nañu ko ci weekend bi diggante Sheffield United ak Liverpool te toujours bu ñuy xool di wax affaire rivalité bu ñuy xool mbiri ci côté Mohamed Salah la Sadio Mané kenn xamewul ko fi selfish Sadio Mané nekkul joueur bi nga xamante ne dafa selfish moom bu téye ballon toujours day def ay passe ku nekk lay jox muy dugal mais toujours yenn yi bu ñu koy xool ci Mohamed Salah lañ koy gis te Sadio Mané nag jamono yi nekk na joueur bi nga xamante ne mën nañu wax ne Angleterre ba mu daj Sadio Mané moo fa dàq football du sax lim nekk sénégalais moo tax may wax lii mais képp ku bàyyi xel ci li may wax ni xam nga ne Sadio Mané mu téye ballon ak Mohamed Salah mu téye ballon duñ benn Sadio Mané ñeme naa téye ballon jàkkaarloo yow nga koy xool mu lay xool mu wóor ko nit ci moom nga jëm si mu ñëw daje ak yow def la li muy def dem yoonam Mohamed Salah xalaatul téye ballon di xaar nga ñëw mu lay defal bagage non Mohamed Salah li mun mooy contrôler ballon daw dem wa illa mu dóor mu dugg amul leneen loo xamante ne leneen mun na ko def lu dul Sadio Mané nag mooy joueur bi nga xamante ni ballon au pied amul ku ci mën Sadio Mané ci English Premier League ba mu daj amu fa mën nga xool équipe yëpp doo ko gis bu ñuy xool ay jamono ku ci mel ni Eden Hazard lañ doon xalaat mais jamono yi bu ñuy xool amu fa voilà xanaa duñ ma wax ne ku mel ni Raheem Sterling bi nekk Manchester City parce que Sterling moom ku ko xam-xam nga ne li mën mooy daw
te daw nag ci football la bokk mais Sterling nekkul joueur bi nga xamante ne dafa am skills maanaam nekkul koo xamante ne dafa bëri bagage rivalité boobu ñuy wax seen diggante amut Sadio Mané dumul rivalité kenn moom day jouer ak ñëpp day jouer pour équipe am di def ay passe di jouer ak ñëpp mais Salah moom kay moo def ki nga xamante ne mooy Sadio Mané mooy rivalam voilà moo tax comme Michael Owen li mu wax noonu ne rivalité dafa am seen diggante xañ na dafa bañ a jaar ci digg bi rek gars yi di ko jàppal ngant mais dëgg mooy kii di Mohamed Salah moom ci jëm boppam moo nekk ki nga xamante dafa selfish dafa égoïste waaw loolu daal mooy li nga xamante ne moo am buñ jógee ci loolu dañuy jàll ci leneen Paul Pogba nekk fële ci Manchester United kay di xibaar yaa ngi fesal ne dafa dakkal carrière internationale am ak équipe bii di France lii nag nekk xibaar bi nga xamante ne jamono yi wër na àdduna lii nag bu sukkandiku ci xëyti xibaar yi li ñu xam ne mooy Pogba li waral mu dakkal carrière am ak équipe boobu de France mooy di kàddu yi nga xamante ne président France bi ñu tuddee Macron daf ko yëkkati jëmale ko ci ñi ñu tuddee islamiste wala bokk ay terroriste nee nañu kàddu yi mooy naqari kii di Paul Pogba ba mu dakkal li nga xamante ne moo di carrière internationale am waaye Pogba nag weddi na dinaay wax ji ba mu set wecc moom Pogba xam la ne li nekkul xibaar bi nga xamante ne bu wér la moom Pogba mu ngi ko tuddee li nga xamante ne mooy fake news nee na xibaar bu wérut la moom Pogba moo xam ne lu ni mel nee na kii di xibaar bi ñii buñ amoon gàcce dinañu bàyyi di bind ci moom ndax yàgg nañoo bind ci moom lu dowul dëgg waaye tey ji nag li tax mu leen di tontu mooy wax ji daf ko naqari ndax dañoo utiliser li nga xamante ne mooy diinaam religion am lii la ñu utiliser lii nag moo waral ba Pogba mu ne lii daf ko métti lool waaye nag ñii di son dina teeg li nga xamante ne mooy legal action jëmee ko ci seen kaw ndax lii nag dafa ëpp yàgg nañu wax ci moom ci lu dowul dëgg waaye nag bii moom dafa ëpp ndax dañu utiliser li nga xamante ne mooy religion am te lii nag daf ko naqari lool moom Paul Pogba kon daal li wér mooy ki nga xamante ne mooy Paul Pogba dakkalul li nga xamante ne moo di carrière internationale am bu ñu jógee ci loolu dañuy jàll ci ki nga xamante ne mooy Isco yëkkati na ay kàddu bécc ko ci ki nga xamante ne mooy Zinedine Zidane moom Isco nee na li ko naxari mooy kii di Zidane daal saa yu ko départ lowee ci match rek mooy doon ki muy njëkk a génne li ko métti daal mooy Zidane bu ko waree génnee rek day daf koy teel a génne maanaam 50 minutes wala 60 minutes rek bu génnee ko moom ki nga xamante ne mooy Isco te bu ko waree remplacer nag maanaam bu fekkente ne moom Isco dafa war a jógee ci banc bi ngir dugg ci match boobule day xaar ba match bi des ay 10 minutes maanaam ay 80e minutes mu koy soog a dugal lii nag nekk na li nga xamante ne métti na ko lool moom kii di Francisco Alarcón bu ñu jógee ci loolu dañuy jàll ci Ligue des champions bi comme ni ngeen ko xamee ren ji amul benn yoon noppalu ndax semaine passée amoon na ay match semaine bi itam am na yeneen i match kon noppalu amul ren ji gars yi dañuy jouer rek enchaîné ñu gis nag suba match yu am solo yi nga xamante ne am na ci dañuy tàmbale ci programme gaynde Sénégal yi Sadio Mané ak Liverpool dinañu dalal football club bi ñuy wax Midtjylland foofu la ci Anfield maanaam ca Angleterre lay doon bu 20h jotee lay doon ni ki suba ci talaata ji ki nga xamante ne mooy Pape Abou Cissé ak Ousseynou Ba dinañu fekk ji kii di Malang Sarr kon FC Porto bu Malang Sarr mooy dalal Olympiakos bu Ousseynou Ba bu 20h jotee lay doon ci talaata ji Olympiakos ak Pape Gueye dinañu dalal Manchester City moom itam bu 20h jotee lay doon yeneen match yi nag ñi lay tëddee Atlético de Madrid dina dalal Red Bull Salzbourg di ancien club bu Sadio Mané bu 20h jotee waaye nag balaa loolu ci bëccëg bi Lokomotiv Moscou dina dalal Bayern Munich boobu 17h55 lay doon maanaam juróomi waxtu bu tegalee juróom fukk ak juróom ci ay simili Shakhtar Donetsk gannaaw bi mu dóoree Real Madrid dina dalal ñi nga xamante ñoo di Inter de Milan moom itam ci bëccëg gi lay doon bu 17h55 jotee Mönchengladbach nekk foofu la ci Allemagne dinañu dalal Real de Madrid ñi nga xamante ne ñooy Atalanta di dalal ñi nga xamante ne ñoo di Ajax li mooy programme match yi nga xamante ne war nañu ko amal suba ci Ligue des champions bi